Ya Sayyidi ya Muhammadi ya mbokk mi ñuy seetaan dugal nga abonné wu nga laal cloche de notification bi te nga partage bi vidéo yi te nga ko aimé. bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey bal xaq ñëpp yal na mu yàlla boole jéggal dellu di ndokkeel jullit yëpp ci jaamu yàlla bu mag yi nga xam ne ay fanam mat na yal na nu yàlla boole ca lim ba muy nangul te fekkeloo waat na ko ay at yu bari te saa bu ñëwee nu man ko yàlla jaarale ci jële fi lépp luy ak wéradi ak ñàkk ak deewu xol ñu xam ne nag fan yooya mat na waaye dundu jullit bi lépp ak jaamu yàlla la war a nekk loola day joxañ bu suñu borom joxañoon foofa ca fan yooya waaye la ñuy rafet a njort ne yàlla mën na noo boole ca ñami nangul lañ ca doon jànge nañ fexe ba buñ ko fëtt noonee ñu xañawoon suñu bopp ya nga xam ne ñoo ko moom yàlla daganal ko ci nun ñu xañoon ko suñu bopp te yàlla tax na wéy noonee ñu demee woon suñuy gët ci xool lu ñu war a xool na wéy ba suñ cër yëpp man yàlla noonu yàlla jàppandal la jaam yàlla jullit bi nag kon amul waxtu wu mu koy yokk bu waxtu wa jàllee mu wàññi amul waxtu wu mu koy gën a fonk di bàyyi weneen ndax kat bu yàlla xasee ba digle yàlla moom ci boppam tënkuwut ci ay waxtu tënkuwut ci ay bis tënkuwut ci ay weer tënkuwut ci ay at tolloo naa nag nit ñi ca tënku léeg-léeg mu joxoñ ñu fenn rek ne bu agsee góorgóorlu leen moo xam lam ñu cay fay yàlla bu neen ñu xam ne jullit dëgg dëgg nag liñ koy xàmmee yëmut rek ci weeru koor wi mu woor ko sàmmoonteeg lam te war a sàmmoonte ba weer wi jeex rek mu joxe fa naax saay déedéet dundam gépp daa war a doon ci moom weeru koor ginnaaw fekk na ko wenn yoon ba woor ko waaye bu ñu koy xàmmee it saa buñ ko xoolee doon ko gis ca koor ga dañ ko war a gis bu ñu waree it mu sol mu mel na moom soloon ci koor ga kenn du leen xàmmee kon jullit bi dëgg-dëgg dugg ci weeru koor mën naa tax mu yokk ay jaamu yàlla ndax la ca yàlla dige waaye bokk yi lu nit tàggatu weer wu ma sëkk su weer wa jeexee munu ca dara mu yemale ko war naa xoolaat boppam yàlla na ci yàlla musal kon koor ga jeex na jàmm ay fanam waaye ay jeex itam dafa war a feeñ ci suñuy melokaan war a feeñ ci suñuy jëflante suñu borom ñi nga wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wan am solo julli ba leeralal ko bu ñu demee ba fitna am ana nu ñuy jullee waaye dañuy jeexal aaya ba daf ko ne bu julli jeexee it kat du tax seen jaan wàcc ayca na làmmiñ wi tudd yàlla moo xam da ngeen a toog wala da ngeen a taxaw wala da ngeen a tëdd waaye yàlla moom bu mu jug ci seenu làmmiñ mooy aaya bi muy wax ne wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salata jullik salatul xawf fa ida qadaytum salata fa adkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum dellu waxaat lu ko niru lool ne jaamu yàlla yemut ci bis sàngam yemut ci weer sàngam waaye ba nit ki faatu la wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin moom la sëñ bu mag bi di leeral ci ab téere Masaalikul Jinaan naan wa fassaru lafza al-yaqin bil-yaqin fi aaxiri al-hijr bila mawt al-yaqin am na ñuy naan lañ doon wut ci koor gi am nañ ko ñetti xaaj yañ ko xaajoon rafet nañ njort ñoom ci ne daje nañu loola kon war nañoo mën a noppalu déedéet sëriñ bi ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin mooy tekki wut dee jaamu yàlla ba mu wóor la ne li nga doon def yàlla nangu na ko am nga la nga doon wut déedéet
xataa ya'tiyaka al-yaqiin mooy ba dee di dikk faagaagal la kon jaamu yàlla bokk yi moo dundu jullit bi ñooy ànd ku am xel ku nekk nag lu mu dugg ba génn te war naa xool ba xam jekk na mu am ca dara wala amu ca dara ci suñu jamono danañuy gis léeg-léeg ci liggéeyu nit ñi ñu toog ba yàgg ñu xool nangami weer yi ñu weesu lañ jëmbatoon meññ na ñor na am na lu si juddoo ñu xam ba xam dañuy dolliwaat wala dañuy wàññiwaat kon boog ku jëme si jaamu yàlla bu ñu toll na muy xame ne yàlla mën na koo nangu loolu njàngale mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu fekkee xool na boppam gën a sawar ci jaamu yàlla xool na boppam gën a sawar ci mbooleem taxawaay yan doon taxaw ci koor gi ci dimbalee ci seeti mbokk ci jaala ji dem ca armelia bañ a danga xam lu kenn ku naan dama yittewoo nangam ak lu ñuy ci jamono toll mu jaral ko jub su fekkee gën naa taxawe yooye mën naa rafet njort ci ne moom kat la mu doon def teg na ndax ciram ya tàmm nañ ko ba jaxasoo nag gën a tam kon bu ñu ko bëggee tënk mooy nit di xame ne lan doon def jag na wala jëgul su gënee sawar ci jaamu yàlla su gënee sawar ci saa buñ ne suba bisul koor la ku mën na ko woor mu fas ko yéenee woor te woor ci lépp lu yàlla tere te woor ci lépp lu yàlla tere ci ay déglu ko xool ko dox jëm ca laal ko wala dugal ko ci gémmiñam mu war a dem ci biiram jaxasoo yaram kon yàlla na ko yàlla nangu sëriñ bi nag bi tënk ko ci yenti bayit wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin nit du wàcc ba muy faatu ku faatu moom ñu tudde ko ci waxinu jamono ji léegi di ko teggi na naan wàcc na liggéey wax nañ dëkk waaye lan doon liggéey yàlla fekk moo la yàlla santaane woon rek su boobaa day tàmbalee gisul añam waaye su fekkee lan doon liggéey la ca ëpp am xaram daal la jiitaloon wàcc na liggéey ciy taaxaan yan ci yàlla mosol wa amil al awqaata bin nawafili baada al faraidi bila tagafuli siñ bu mag bi def ne boo defee farata ba noppi jaamu yàlla bu nekk am na naafilaam bu la ca kenn raw koor naafilaam mooy koor toog ba mu neex la ba mu soob la nga fas yéene woor ñaari fan wala woor benn fan wala daal woor ba mu soob la ba mu des bisu korite gi ak bisu tabaski teg mooy naafila koor wa hakada bi sawmi wal awraadi wa zikri wal fikrati fi tamadi naka noonu it tudd naa koor léegi koo xam ne daa fasoo bisu sët mu jàng nanga mi xisibi alquran su demee foo xam ne ab kamil jékkuwu ko fa te mukkul alxuraan ba mën koo tari nay tudd yàlla mooy wër tudd yàlla nag bari na ay melokaan waxuñu nag dara say nopp di xaatu yàlla mi ngay tudd boo ko déyee it ak bala nga koo déy sax dana ko dégg di ko wétli ko am na mag moom laajoon mun xam ne ko ci loo ne mu ne ko maa ngi ca lan ma dégloon mu ne ka ca des mu ne ko maa ngi déglu ndigal rek loo ma wax ma def ko bu mu noppee toog di dégluwaat mu ne ko yéen de wuti na ma ak yéen fu ma nekk man damay xëy ci farata yi di gontu ci sunna yi di dallu ci man du baajeeg mustahabaat kon kooku bis waxtoom amu ca lenn luy neen ku koy xoolit fu mu tegu tànkam boobu mu teg sa tànk it mépp fa bañ xam ne mépp nga wa bi tasadduqin wa jazbil maali ila zawi lxaaji li wajhi lwaali dëkke sarax ji ma doon junj léegi ci koor gi awma lu ma dogoo awma lu ma xadde ku ko tàmmoon ci koor gi nag xam ne koor gi jàll na waaye ña ko doon soxla ba fi mu am na ci ñu ko gën a soxla tey te yàlla rek tax la siyama fadilatul ayaami maa al aqaaribi wa bil azab rawati nag lu mel ne yenn fan yi nga xam ne ñenn ñi dañ fay soxla ay teraanga te mënuñ ko seen loxo jot na seen gannaaw ñu fexe ba ku ci bëtam xonk wala balaa bëta xonk boo ko xamee nga dimbale ko ca sëriñ bi nee na ci yéenti bëri yooyu noonu la ab jullit di dunde
wa a'mir al-awqat bin-nawafil ba'da al-fara'id bila taghaful wa hakadha bis-sawm wal-awrad والذكر والفكرة في التمادي وبتصدق وجلب المال إلى ذوي الحاج لوجه الوالي لا سيما فاضلة الأيام مع الأقارب وبالأعظام يمن أبدون جب خيج فرطة قمت في سنة دل ci mustahab ak mandub bind na ko ci ay bindam yu bari waaye dama cee jël bu miin am na téeréem bu ñuy daaj tudde ko mawaahibu naafi' fi madaa'ihi shaafi' ku koy jàng da nga ca fekk salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa ihtisaa'i at mi juróom-benn weer la juróom-benn weer yi daf ci tagg yonent bi tagg yonent bi mooy wane ko rek ndax soo ne am naa nangam mel ne da nga ëppale nit ñi mel na la foo ko jëlee boo joxoñee ki nga ko jëlee ñu bari dana wuti ko juróom-benn weer yi muy julli ci yonent bi de tagg yonent bi di ko wane bi de julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla diglee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima boole koog nag fu ne ma fa la tegoon tànkam ma jéem faa métti sama tànk salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa ihtisaa'i waxuñu bëgg kese wala sopp kese ba buñ ko tuddee nga jël satala bu tàng naan ko wala nga jaar ci ay xal waaye nañuy xamee ne bëgg nga ko mooy fa mu tegoon tànkam da nga fay jéem a teg sa tànk ndax kat ñàkk ko fekk jamono teewu ko mën a roy diggante yonent bi ak sëñ bi moo gën a sori fuuf suñu diggante ak sëñ bi ci ay at waaye sahabatu rasul alayhim ridwanullahi taala alayhim wa sallallahu alayhi wa sallam bu ñu mësaan jóge ci weeru koor wala ci xaj makka ay jooy lañ koy gunge aj ji yonent bi mas a fekkee wala aju yonent bi bokk bala ñoo taabi samay wax ñu bari lañ doon jooy soxna Aysa ne ko li ñuy jooy lu mu doon damaa gis ñu génn ci koor gi di jooy génn ci aj gi di jooy ñii di jooy mag ñu toll na ñoom mbaat dañoo def loo xam ne nii dañ ciy def seen diggante seen borom ñu ne ko léegi yonent bi doo tontu ñoo lay tontu yàlla mi ngi wax ci alquran suratul muminuun walladina yutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun am na ñu def lañu war a def ne nañ ko yàlla digale seen képp kattan waaye gunge dañ koy gunge ak jooy mooy dañuy ñaaw njort bu dee weeru koor la xamuñ dana dellusi waat fekk leen seen déet te xamuñ yàlla nag na ko wala déet su dee xaj makka dim waxoon ne ci koo daa waxoon ne as-sawm as-siyaamu lii wa ana ajzi bi wax ca aj makka ne alxajjul mabruur laysa lahu jaza illa aljanna xamuñu nangu na wala nanguwul te xamuñ danañ ko fekk watam de moo tax ay jooy lañ koy gunge kon bu kenn naag lu waay def lu mu bari ba nit ñi di ko waxalit bu mu tax mu jàpp ne day dem rek tàllal yàlla fay yàlla moom daa mën a segg bokk na ci ay melokaanam xasiib mooy ko xam ne dara du ko raw lu mu sew lu mu rëy du la ca nax waaye kenn mënut a muusit ba nax ko lu sew yàlla na mu yàlla dimbali ba saa bu joxoñee rek ñu mën faa jëm te buñ fa jëmee it yàlla buñ ci gis suñu bopp te yàlla bu seytaan yebal kenn mënuñu ko jéem a bat ñi ko fekke wutoon daaw yàlla na leen yàlla yaram ñun ñoo ko fekkee ren yàlla na yàlla dimbali bañ fekk ko déwén yaxfirullahu lana